may ak ma taw dene bu fa ay dina wéri ñu ko ci sa jo daw ko ñu nek lo ci ala ci ala pe ala lo ma ay do ay sa jo daw ci ci taw bu ñu ñu wéri ñu ñu tan ñu fa ñu ko fa ak ñi nga ñu ñu ci yalla ñu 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 sen ñu baye sa ko ñu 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 ra na lo def ci donc c'est que ñi c'est pour le ko yalla ñu fa ko Thank you.
ñu sentee sur tan sa paree ñu set keneen fekkee mën nekk waxuñ moom mooy fii di wax nga peñ non foofu ñu feñ feñ nga ni yéen ngeen di wax moom moo koy def ñu wax ngeen tane mooy suñu seen na la wax yow moo naa def seen kees waaw kon la ko def li ko ma ñaan ba bel ñu ba bel ñu ah seen ni seen kala yéen yéen ay mbokk te dama xool sol mu ko ñu awale moo seen kees daal Yeah, I'm going to get it.
kenn ku ci nekk fekk ni am na yoroo wala nga xam ne sud wala ak ñaari kilomètre sàmm nga ci seen yéen ci nekk ci yow. Li nga naan sàmm nag yow nga leen ma si laaj yow nga leen sàmm foofu jaar. Thank you.
Ah, allez.